waxoo kon moom maam uswatun am kem la ci ñoom wala nga ne aw roy téef la ci ñoom aw abawaañi wala ñaari waajur ma xumaa yi ànd nag ñoom ñaar zawjun jëkkër wari sa jóg doon na fal umu ndey tarisu dana doon ngir tël si ñeel sulusu ba maxal jaddi ànd ak maam mu góor ma wa hakaza niki nii laysa shabihan du aji nuru bil abi ci baay fii zawjatil mayti ci soxna si néew ba wa ummin ak ndey wa abin ak baay day wax na fi nga xam ne fi la maam mu góor wuuteeg baay fa njëkk wuutee mooy bu fi baay nekkee mbokk yi dana wuute lool li ma ko ak bu fi maam mu góor nekkee mbokk yi ndax mbokkum ndey ak baay ak mbokkum wàllu baay moom maam mu góor mënu koo tee doon mbokkum ndey dong nag moom maam mu góor dana ko daaneel ndax daa gaaw a daanu te baay nag moom bu fi nekkee xeeti mbokk yëpp daan nañ baay ba nga xam ne moo jur ko faatu bu fi nekkee moom doo tuddati menn mbokk lu ko mbokk jege-jege rek du doonati baay da koy daaneel kon benn wuutee ngoo ko ba tey yaari masala ya nga weesu woon muy masalam jëkkër ak ndey ak baay ak masalam jabar ak ndey ak baay xam nga foofa yaay amu fa woon ab ñetteel bu mat dafa jëloon li ñuy wax ñetteelu la des te boo xoolee ci fenn fa mu doonoon fa ab juróom-benneel fa ci des mu doon fa ab kaar mu ne loolee nag fekk ko ne bàyyi nekku fa maam mu góor a fa nekk kon day am ab sulus maanaam ab ñetteel bu mat sëkk waaye maam mu góor du ko mën a yàqal ñetteel bam baaxoo woon a doon kon seetlu nga ne foofu maam mu góor wuti na fekk baay ndax baay moom dana yàqale yaay ci yaari masala yooyu ba yaay day am rek ca benn masala ba ab juróom-benneel ca masala ba ca des ab kaar foofee nag bu fekk ko ne baay nekk fa maam mu góor a fa nekk kon yaay ab ñetteel bu mat sëkk lay am waxu ku mu xoo àtteb maam mu góor nag waxu ku mu xum ak seen àtte ñoom mbokk yi sa yaati xalsat naa dikk mu kammalal bayaani mbir mu lu ñu matal ak leeral fil xaalaatu ca mbir ya mu ne nag maam mu góor ak mbokk yi nga xam ne mën leen a daaneel te mooy mbokk ci wàllu ndey ak baay ak mbokk ci wàllu baay ñoo amee mbir yoo xam ne aajo woon naa leeral te am na bunt bu mu indi ca kanam leeral fa seeni mbir na maam mu góor di defar mbokk ya ca wàllu ndey ak baay ak mbokk ya ca wàllu baay te ay tombi tomb dana ko leeral foofee te ko tuddee sax baabul jaddi wal ixwati wa bintu libni doom bu jigéen doom bu góor te axuus dana jël ak suds ba ida kaan dem nekk na naxal binti ànd doom bu jigéen dëgg misaalan mbir mu mi misaal yuxtada moom def na ko roy sët bu jigéen bàyyi ko doom ju góor bokk na ci ñi doom sudus fa mu koy doone nag mooy bu fi nekkee benn doom bu jigéen dëgg-dëgg bu fa benn doom bu jigéen nekkee di doom dëgg-dëgg sët bu jigéen nekk fa baa sax mopp kenn boo defee juróom benn saam wala gën a noppal ñett ña muy genn wàll ga moom la doom bu jigéen ba di jël ñettee des na nga tegg ca benn muy ab sudus ab juróom benneel jox ko sët bu jigéen ba moo xam kenn la moo xam ëpp na kenn dana leeral ci kanam ne bu fekkee doom bu jigéen yi mat na ñaar ba am ñaari ceer sët bu jigéen bu àndut ak góor du am dara bu àndee góor nag mu jël si la des dal di koy seddoo góor ñaar jigéen benn wa hakaza niki nii al uxtu mbokk mu jigéen ma maxal uxti ànd ak mbokk mu jigéen ma allati ma nga xamee ne adlat yooroona min abooy ni ci yaari waajur yaa uxayya yow sama su mbokk ba tey nee na mbokk mu jigéen ci wàllu baay moo xam mel na moo xam ëpp na mel bu fa nekkee mbokk mu jigéenum ndey ak baay kon mbokk mu jigéenum ndey ak baay mooy jël genn wàll ga moom yi mbokk mu jigéen ci wàllu baay nag di mel ni mbaa mopp ko waaye góor raxu ca ab juróom benneel la ñuy am buñ dee mbooloo seddoo ko yem ca bu dee kenn it moo koy
moom kon alal ja bu defee juróom benn xaaj mbokk mu jigéen ma ci wàllu baay day teggi benn mbokk mu jigéen ci wàllu ndeeg baay teggi ñett muy genn wàll mu des na ñaar ñu seet ñi nga xam ne ñooy xaaru des buñ amee ñooy jël si des woowee ba tey foofu bu fekkoon ne ña bokk moom ndeeg baay tey jigéen mat nañ ñaar ba jël ak tulusaan ñaari ceer kon mbokk mu jigéen ci wàllu baay bu àndut ak góor ni moom day ñàkk daañu ko leeral ci kanam waaye li mu wax nii moom mooy mbokk mu jigéen ma ci wàllu ndey ak baay menn la daal di am genn wàll kon mbokk mu jigéen mii ci wàllu baay day am ab juróom benneel bu dee bennoo bu ëppee benn ñoo ci yemoo was sudus fardu jaddatin mooy cërub maam bu jigéen fin nasabi ci askan waaxidatin mu di menn kaanat moo xam nekk na li ummin di ñeel wàllu ndey aw abin wala wàllu baay maam bu jigéen la wax ne moo xam ci wàllu ndey la féete moo xam ci wàllu baay la féete ab sudus ab juróom benneel mooy ab donoom moom nag nee nañu wóote nañu ndax maam bu jigéen bi nga xamee ne moo féete ci wàllu ndey moo doon cosaan ci doon ndax daa am maam bu jigéen bu jur ndey ñëwoon ci Aboubacar di ko laaj wàllam ca dono ba Aboubacar yàlla ko yàlla doon gërëm ne ko gisuma ci alquran mu jox la benn cër gisuma ci sunu yonent bi ba tey dara loo ci war a am kon na ngay dellu ba laaj nit ñi ba xam ñoom xam nañ ci dara am déet ku ñuy wax almuhiratu ne ko man day teewe naa yonent bi jox maam bu jigéen mii ci wàllu ndey ak juróom benneel Aboubacar ne ko ndax yow rek yaa ko fekke wala mën nga am moroom ku ñu wax Muhammad ibnu Maslamata ne man mii itam day loolu mu xira wax fekk naa yonante bi mu jox maam bu jigéen moomu ci wàllu ndey ab juróom benneel nga xam ne kon doon maam bu jigéen mi ci wàllu ndey moom cosaan la maam bu jigéen mi ci wàllu baay nag moom bi Aboubacar génne àdduna maam bu jigéen ci wàllu baay daa ñëw ci Omar ibn Khattab di ko laaj wàllam ca dono ba mu ne ko man day gisuma ci alquran dara lu ma mën a sukkandiku ba jox la dono lañ àtte woon ca jamono Aboubacar it maam bu jigéen ma ca wàllu ndey la waaye du woon yow mi nga xam ne ci wàllu baay nga féete te man nag du ma yokk dara ci lu aju ci wàllu donn du ma ca sos dara di ko ci yokk kon daal mën naa ne bu ngeen tasee yéen ñaar kee féete ci wàllu ndey ak ku mel ne yow mi nga féete ci wàllu baay bokk leen juróom-benneel ba muy bokk li koy ci xam ne nag nekk na fi moom dong ci yéen ñaar moom ko rek moom ko moom dong lii kon moo andi donop maam mu jigéen ci wàllu ndey ak maam mu jigéen ci wàllu baay waaye seetlu nga ne maam mu jigéen ci wàllu yaay moom mooy cosaanal doon bi ci wàllu baay dañ ko jaay yéegal yamale koog moom di ko Omar ibn Khattab defe wala dul ummi doomi ndey yanaalu dana am as sudusa ba wa shartu sart ba nag fii ifraadihi ci ak wéetalam maanaam ci doonam kenn la yun sa defu ko fàtte bokk ci wàllu yaay mooy koo xam ne mokki faatu yaay dong lañ bokk kooku bu dee men dong ak juróom-benneel lay am ku yomba daanu la waaye bu fekkee amul lu ko daaneel nekk faak keneen tam ku mel ne moom bokk néew bi jenn ndey kenn rek la fa ak juróom-benneel lay am waxoon ne la ne la suñu ëppee kenn nag dañ leen di boole ab sulus ab ñetteel ñu séddoo ko yemoo ca nga xam ne góor du ëppale jigéen wa in tasaawaa ndeem yemoon te na nasabul jaddaati
askanu maam yu jigéen ya wakkun na te ñu nekk kulluhun na képp ci ñoom waarisaatin di way doon fas sudus ba bay na xun na nekk na seen diggante bi sawiyati ci yemoo fil xismati ca seddale ba al-aadilati bay aji maandu ash-shar'iyyati bay ko jug yoon. daa wax ne bu fekkee ne ay maam yu jigéen dañoo tase te ñoom ñëpp ñu war a donn loolu nag bu dee ci yoonu Maalik moom yaari maam yu jigéen rek moo mën tase waaye Maalik moom du donn loo benn yoon yetti maam yu jigéen yaar rek lay donn loo. Zayd ibn Saabit nag ni la ko ar-Risaala waxe woon dañuy donn loo moom yetti maam yu jigéen ummul ummi wa ummul abi wa ummu abil abi. waaye nag boo seetloo xulafaaw ya amu ci kenn ku mas a doon loolu ëpp yaari maam yu jigéen. Maalik moom loolu moo di aw yoonam du weesu mukk benn yoon yaari maam yu jigéen. bu dee ci yoonu Maalik kon saa yu yaari maam yu jigéen tasee te yemoo képp ci nuñ jegee ka faatu kee féete ci wàllu ndey kee féete ci wàllu baay waaye ñoo bokk rek yem ci nañ mel ca ka faatu bokk di maam rek wala ñu bokk di ay maamaat rek wala ñu bokk di ay maamaataat waaye daal ñoo yemoo daraja moom dañ leen di boole benn sudus maanaam benn juróom-benneel ñu séddoo ko yemoo ca képp. bu dee ci Zayd ibn Saabit mi doon loo yetti maam jigéen tam yett yëpp dañ leen di boole benn sudus ñu séddoo ko yem ca képp moo juróom-benneel ba doon ñetti xaaj ku ne tegg benn. wa in takun dem dana nekk qurbaa maam ja gën a jege li ummin di ñeel wàllu ndey xajabat mu yiir umma abi ndey baay boo daa ju gën a sori wa salabat te mu rekki sudusan ak sudus. su fekkee ne nag maam mu féete ca wàllu yaay daa gën a jege mu féete ca wàllu baay nga xam ne maam mu jigéen ma ca wàllu ndey moom maam rek la ci misaal ma ca wàllu baay nag moom doon maamaat kon bi féete ci wàllu ndey te gën a jege mooy jël lépp dono ba ka féete ci wàllu baay te gën a sori moom ñàkk du am dara ndax neneen la maam mu jigéen ci wàllu yaay mooy cosaan ci doon nin ko leerale léegi. wa in takun dem dafa nekk nag bil xaq si ca safaan ba fal qawlaani kon ñaari wax man suusaani lu ñu yaxal la fii kutbi ahlil ilmi ci téere yi ñooñ xam-xam waaye daal laa tasxutu durot al bonda ga gën a sori xala saxiixi ci wax ji aji wér wattafaxte dëppoona al jullu li ëpp ci borom xam-xam yi xala tasxiixi ci wéral wax jooju. mu ne bu fekkoon ne maam bu jigéen ma ci wàllu baay moo gën a jege bu féete ci wàllu yaay gën a sori koy du tax ka gën a jege te féete ci wàllu baay di daaneel ka gën a sori te féete ca wàllu ndey ndax dagam kee ma waroon sànc doon loolu du ko mën a daaneel. am na yaari wax nag am ñu ne dagam kay ba ko xee gënee jege da koo daaneeloon kon moom itam bu ko gënee jege da ko war a daaneel waaye dañuy jàpp ne dagam kee mooy cosaan ci doon rek moom bu ko kii gënee jege itam nañ bokk rek juróom-benneel ba waaye bu kenn daaneel ka cosaanoo woon a doon. moo tax mu ne lépp sëriñ si loolu lañu wéral ca lañu ànd. wa kullu man bépp maam mu jigéen moo xam ne addalat yooroona bi xëyri waarisin ci góor gudul aji doon fama laha déddi ko ñeel xazun cir minal mawaaris ca dono ya. loolu takk-takk la bu mat a jàpp mooy maam mu jigéen moo xam ne digganteem ak sët ba ñuy donn góor jaar na fa goo xam ne moom du donn ba tey kon moom maam mu jigéen moomee du donn dara di koy misaale boo nee sama maam ju góor ci nga xam ne moo jur saa yaay Moodu Jóob la tudd Moodu Jóob moomee nga xam ne mooy bàyyib sa yaay moom du donn ndax maam ju góor ci wàllu baay mooy donn waaye maam ju góor ci wàllu yaay moom du donn. jàppal ne kon Moodu Jóob moomee yaayam
maam la ci yow maanaam maam jigéen la ci yow waaye du la doon ndax am na góor gu dox sa digganteeg moom goo xam ne du doon te mooy Modou Diop mi nga xam ne mooy baayub sa yaay kon jëpp maam jigéen joo xam ne am na góor gu dox digganteem ak sët ba te góor googu du doon ناجاك عبدك القديم ذا صلاح مسلما على مزهفي الهلا ناجاك عبدك القديم ذا صلاح مسلما على مزهفي الهلا ناجاك عبدك القديم ذا